kon mi ngi nuyu kilifa diine yëpp bayu benn tarixa nag waaye day mel ne kon bu tànnee Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul am di tarixati tijaniya tudd ko ci tuddaali nag këri diine yëpp bayuur kenn muy suñu mbokk yu tedd yi nekk Kawlax di njabootu alhaji Abdoulahi maam Abdoulahi Niass ak di waa suñu mbokk waa Njaasaan ak njabootu Cheikh Omarul Fuuti yi ba ci njabootu Laayeen ba ci suñu mbokk waa Canaba bàyyiwuñ kenn ndax boo xasee lim sax da ngay juum li wolof fi di wax naan fu lim fàtte waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim tuddaale nañ ñëpp di ko santit bu baax di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam di ko gërëm di gërëm it kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf muy mbas mi moom mi mënees na ci wane taxawaayam ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bu mu ko jox kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam doon na ko ci ay waajuram doon na ko ci maamam yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee ndax daaw nag ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko nga xam ne gépp kàddu gu mu dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko wut fii bu fi tuddoo bokku ci njaboot gi te xam naa ne li am fii mu am foofa loolu waxu ko yam ci waaye mi ngi koy jëfe kon sëriñ baa ngi koy sant. sëñ bi li dese nit ñi mooy duggante Touba ak Tiwaawan benn baat bu ñaaw du jóge fii jëm Touba benn baat bu ñaaw ñimewuñu ko te yaakaar naa ni Touba it ku fa dégg ndigal benn baat bu ñaaw doo ko yëkkati jëmee ko fii